ñoom ñëpp soxna Bousso Ndiaye kenn desut soxna Nogoy Samb mi nga xam ne doomam ji suñu am sotti moom lañ doon moom la ñu rendre hommage ci bis bi ko ci ñaanal moom it lépp jarbaat ci Cheikh Abdou di lépp teew na teewal waa Ngàcc gi gépp sunu yaay maam Faati Ndiaye it ñëw na teewal fi njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ndax mooy waajur sëñ Xaadim nii bokk ak sëñ maam lépp bokk ak sëñ Morta nga xam ne gox bi ku fi yaatule ci njaboot doo ko moom jenn nday maam Yaasin Diouf kon bokk yi ñëw nañ wala di ñëw nañ am na ñoo xam ne dañoo ñëw dellu sëñ Ibrahima Guèye moom suñu am satu xëy si na fi sëñ maam Thierno moom maam Mbay Siise ñu ngi koy séen ci jataay bi kon nag bis bi dafa mel ni jot na sëkk ndax bis bu bokk yi ñëwee wëlëree ñëw dëkkandoo yi ñëw ñëpp ñëw nañ nit yi lislaam yëpp ñëw nañ ci suba ak léegi kilifa yaa ngi bàggante njabootu sëñ Thierno gi ku ñëw rek ba dem ka ca des ñëw am na ñu ñëwagul njabootu Cheikh Ibra Fall gi noonu te sëñ Xaadim mii teewee teewal na leen ñoom ñëpp ndax fu ci kenn nekk ci ñoom rek fecc na fa ñoom ñëpp ndax Cheikh Ibra deseetu fi doom ab sët rek la fi dese te foofu waaye teew rek sëtub Cheikh Ibra Fall la fa teew di sëtub Cheikh Ibra Fall la kon teewal na leen ñoom ñëpp kon dafa mel ni bis bi moom tàmbalee nañ ko bismillahi rahmaani rahim alxuraan di ko durus xasida def ay bernde bu ngoonee ñu dem ci tànt bi waxtaane bokk bi waxtaane sëñ Tuubaa jàng xasida jàng alxuraan ñaanalaat bokk yi saafoonte gan ñeeg dëkkandoo yi dalal leen ñaan suñu borom fekkee la waat nu ko déwén ñu mottali ko sëñ Ousmane mii nga xam ne nag moo war a yëngu bis bi bu demee ba ci mujj ga cër bu mujj ba moo ko moom waaye daa mel ni moom cër bu njëkk bi it moo ko moom ndax buñ fi nekkul moo fi nekk ak Cheikh Abdou di ko taxawu ci lépp baas bii kenn gënu ko cee sonn rajo yi kenn gënu ko cee sonn dalal gan ñi noonu ñam biig lépp fu fi ab jarbaat war a teg tànk wala doom war ko faa teg na ko fa te bu guddi jotee ñëpp sañse ba tubaarkàlla ñëw mu bégal leen ci sëñ Tuubaa xasida yi kon moom cant yi ak ngërëm yi moom waxtu wu ne day dootiku ci moom ndax bu la Cheikh Abdou sante it ñun ñii di ak njabootam ñii di doom ak i jarbaat ñëpp sant na ndax kenn ku ne fa waroon a taxaw te yaa ko fa taxawal di siyaare borom site bi bu baax it nag di ñaan suñu borom sëñ Abdou Salaam Seen ñu ngi lay siyaare bu baax ndax lii lu am solo la ndax malayka yi lii rek la ñuy defal suñu borom bu nekkee ci barab yu baax yi ñëw fa di ko filmu ak di ko photo di ko gaaral seen borom xamal leen ni bis sàngam waxtu sàngam lii lañ fa nekkoon di waxtaani baaxu yàlla sa màgga gi ak baaxu sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam baaxu sa jàmbaar ji sëñ Tuubaa muy lu suñu borom di bégge suñu borom dara ump ko sax waaye dafa bëgg a jaar mbir mu ne mu jaare ko ci ay asbaab rek moo war a tax mu sàkk yi malayka ñu koy defal lii kon nun nit ñi buñ day defaat bis yi di ci fàttaliku buñ demaatee ba bis bi jàll dañuy toog di ko bànnee xoowaat di ko bégge te loolu lépp ci seeni loxo la ni ngeen am ci taxawaayu dëgër yoo xam ne lislaam gisaan na ci boppam ndax dafa mel ni bis yi ñuy wooteel jigéen ñi ñuy war a di sëyi sax film ko tey la gën a war ndax bari waar na ku ci nekk ci barab di fa liggéeyal yàlla dem ba seytaane jaxas sam xel boo tegeen kaset bañ la doon dénke di la wax ni nga war a mel ak la ngay fekk boo ko seetaanaatee kenn du la wax dara yaay yeddaat sa bopp kon bisi mbégte yi buñ koy seetaanaat mbégte rek lay juraat ci ñoom kon yàlla defal tawfeex yàggal fi Cheikh Abdoulaye Yacine Diouf bu baax a baax te itam njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam groupe soppee yi wax naa ko biig nee naa ko sëñ Tuubaa ku muy liggéeyloo dana la womatal ay soppee ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko womatal ay soppeem yoo xam ne di sëñ Tuubaa xewee ci xurwa ñoo ko wuyu wali xaada ahbaban bi usroniska kon yàlla womatal na koy soppee yooyu it ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm jébbale nañ fi alal ju bari biig yéene yu bari wax lu bari yàlla leen yàlla dëgëral yandu ci wàññi dalal gan ñi boobaak léegi kenn toogut boole sa alal ak saw ñaq nag kooku lu mu la waxoon nga war ngaa xam ne dëgg yàlla leen yàlla sàmm te dëggal leen te mottali leen seen yéene ba leen yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall liggéeyal ko sëñ Thierno Diouf Lambaye ci buntu kër bi yàlla seen borom defal leen kàttan gu ko yeggalee ci barke Sëriñ Tuubaa di santaat woy jur yu baax soxna Fandeelu Diouf bis bi moom ren soppiku na lool ginnaaw moom lañ ko tudd man la ni màkk moom amoon na ni yéene teew ci bis bi waaye ren ñoom nii ñu ko defee gëj nañ ko ne defee day bis bi cërub sëñ Bay Baas da cee ne ndax bu dara desul lu waxtaane baaxul sëñ Tuubaa gi ci loxoom la ko Cheikh Abdou tegoon bi mu demee mu jëlaat cër boobu yemale ko waat ko ci njabootu sëñ Bay Baas ak ci annoncement beeg lépp
daf ko ne waa jabooru sëñ bay baax Cheikh Mourtala nag suñu kilifa moo fi waroon a teew waaye xat-xat yooyu ma tudd léegi te ba suñ Xaadim mii teewelee nu ànd ak moom gunge ko sëñ Fall daanaka mat na sëkk ak suñu way jur yi nu ànd yàlla na yàlla sàmm te defaral na tawfiq baax su dëgg ci kàddu yi nag ngeen jéggal ma ko rek xam ne ñàkk gee waaj ak oto jamono ji rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di leen balu àq di leen bal àq ndax daanaka moom xale bi ñu waxee ba noppi ma sàmba li mu wax ma mën a tee si teg